walam yaji mënuta jóge min sawil iflaaxi bàyyi ko ca ñay waroom ak fent wal bulaxaa ak ñay waroom ak mat ay kaddu ñay waroom ak jotale ci kaddu ñay waroom ak sell tey waroom ak leer ci ay kaddu bi sàcc hi ca seeni nose wa sihri ak seeni way mima ci loo xam ne haza mat na mihsaaru benn ci ab fukkeel mboolem ñooña seeni wax ak seeni way ak seeni nose ñu jëmale ko ci rasulillahi matut benn ci fukki darajaay rasulillahi yu nekk ahlul fasahati ña nga xam ne ñoo gën a am fasaha ci àddina ñoo gën a leer ay kaddu ñoo gën a set aw làmmiñ ñoo gën a joti wax turan mboole seem bisana ca tagg ya ñu tagg rasulullahi boo ko boole ñoom ñépp madaxoo tagg nañu jëmele ci rasulullahi ay tagg yu kawe waaye walay say yudraku te yaaru mënee suta jot ci tàng ndoxam géej ba mu jeex mënee su ko bil akwaabi ci askook kenn mënta yor askook tiim ndoxam géej di ko tàng ba mën koo jeexal mënuta nekk noone ndoxam géej ma bare ba kenn mënu koo tàng ak askook noone la daraja ju màgg ja nekk ci rasulullah yi bare ba seen kaddu yooyee mënu koo jeexal kahbun am na ku tedd ku ñuy wax kahab wa azanu ak benn woykat bu mag bu ñu wooye azan wal busayri ak ku tedd ku ñu wooye muhammadul busayri ñoom ñépp Mamadul Busiri moo woy burdu Sëriñ Tuubaa nee na ñoom ñépp xat bara o seeni way baax na sell na rafetal nañu ca seeni tagg ya ñu tagg jëmale ko ci rasulillahi wa kulluhum kenn ku nekk ci ñoom si ruhoo ay woyam noorun ay leera nga ca wa asraaru ak i mbóot waaye lu waya sell da ngay yëg ne rek fa mablaxul ilmi dayop xam-xam fii jëmale ko ci rasulillah yi daal da ngay yëg rek annoo naka moom basarun nit la mbindeef la moo xam ne bokk na ci mbindeefi sunu borom yi mu joxob cër te wa annoo naka rasulillah yi doonahu aqlun am xel mënta ñaw ba jot lu màgg ak daraja ju màgg ja nga xam ne sunu boroom def na ko ci rasulillahi wa afkaaru ay xalaat yu màgg mënta sell ba màgg ba mën a jot ba mën a tudd ba mu mat daraja yu màgg ya sunu boroom def ci rasulillahi kon nu jàpp ne fala taqiisoo bu leen ko gam-gamle ak kenn moom moomu nga xam ne ibna abdullahi mooy doomi abdullahi ja bu leen ko gam-gamle kenn bil fudala ci ngëneel yu mag ya sunu borom def ca jëmmam ja ndax innal kawaakiba naka ay widéew yux fiha seen ak leer day dal di làqu si niimaaru ci leer ak weer ni nga xam ne noonu la leer ak weer di leere ba làq leer ak bidéew ca kaw asamaaw nooni la leer ak rasulullahi ak daraja yu mag ya ko yàlla jox gën a kowee mbooleem darajay bindeef yi lil Mustafa ñeel na ku ñu tànn ka di rasulillahi xayri xalqillahi te gën ca mbooleem mbindeefi yàlla yi
ñeel na ko moom moomee mansilatun ab wàccuwaay bu màgg boo xam ne law wujihat nahwaha boo jëloon wàccuwaay booba jubale ko muy dem kullal wara mu jublu ca mboolem bindee fi sunu boroom yi haaro ñoom ñëpp ànd seey ñoom ñëppay ànd raaf ba mel ni ma suñoo am kon ngëneel ya nekk ci rasulullah kuñ ko jubale nga raaf raamal wara mboolem bindeef ya ba leen yàlla sàkkee ca ëzal muy ruuya ñoom ñépp dañoo mel ni ay yooyu ndaw di dotti nay la fadlin ngir am ngëneel yu mag yooyee nga xam ne moom la sunu borom sàkk te nar koo def ci rasulillah yi ñoom ñëpp ñu daw wutali ko mel ni sunu borom dane safeet ngëneel yi yëkkati ko ba ca kaw ñoom bindeef yépp ñu jàkkaarloog ngëneel yooya mënuñu caa jot ba ñuy daw di jiima jot ngëneel yooya musrihiina ña ngay gaawtu loxoo jëm ca ngëneel yu mag yooya mboolem bindeef sunu borom yi ñuy dotti mel ni yoo wuti ngëneel yi ànd ak gaaw yàlla ne ko sifeet yëkkati ko ba ca kaw ba nga xamee ne nag sunu borom nar na la mu nar tenante bi wal fadlu ngëneel yooye nag da ko jëmale inda rasulillahi fa yenante bi yàlla ba xaraaru sunu borom saxal ko fa ñëpp xam ne ñàkk nañu yàlla jox na ngëneel ya rasulillahi kilta yadayhi sëriñ Tuubaa nee na yaari yoxoy muhammad ya alayhi salaatu wassalaam lahaa ñeeloon na yaari yoxo ya sahlun jëf joo xam ne yaari yoxo yonent bi daanaka jëf tulaasimu te dañoo taqoo woon di jëf yooyee benn ba bëslun moo di joxe maanaam di maye doomu aadama yi seeni aajo yonent bi di leen may ci wërsëgam lu ñu faje seeni aajo wa baxsun ak duma goog yonent bi daana ko duma li man ñeel ña nga xam ne laanoo amuñu itte ci tabbi ci diine wa man jaaroo ak ña nga xam ne ay yéefar lañu dañoo sàggane diine tey def ay pexe ngir oyofal diine yonent bi daana jëflanteeg ñoom ndax ñooña dañ daan gàllankoor diine yonent bi daa leen duma di xeex ak ñoom loo ñeel na yonent bi minal ilmi ci ab xam-xam boo xam ne maalam yahwihi sunu boroom masu koo jox basarun menn mindeef aw jinnun mbaa jinne sunu boroom masuta jox xam-xam boobu nit masu koo jox jinne aw malakun mbaa malaika xam-xam booba sunu boroom masu koo jox malaika wa sadru dënnëp yonent bi alayhi salaatu wasalaam misxaaru da daan mel ni cin luy bax bu guddee ba nga romb néeg bi rasulullahi fanaan da ngay dégg muy naafila di jàngal Qur'an dënn ba mel ni cin luy bax te fekk jamono yooyu mbooleem jaam yi ña ngay nelaw Muhammad di jaamu yàlla ngir ragal yàlla doon lente ne sunu borom xamal na ko ajjana ngay dem waaye teewul ma ngay jaamu yàlla ci diggu guddi ya di def tahajjud muy julli guddi ngir sàkkoo am yërmandey borom bi ak ngërëmal borom bi noonu la njiit di mel loo ñeel na yonent bi la dallahi fa yàlla sirrun ay mbóot yoo xam ne laa yu taalihuhoo kenn mënu koo jàng ba xam ko bilkat di kenn mënta sonne am njàng ba xam loola wal ilmi kenn mënta sonne sàkku xam-xam ba xam loola ruhbanun moo xam ab labbe lay doon wa ahbaaru moo xam fóor yi lay doon waaye amul kenn ku mën a fexe ba xam la yàlla jox rasulillahi ci ay ngëneel ak ci ay mbóot